asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki sénégalais yi, dellusiwaat nañu fii ci BDTV di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication di leen nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. tey jii ci àjjuma tombeek fukki fan ci weeru octobre 2025 noo ngi leen di ziare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, jiital ci sunu kilifay diine ak sunu kilifay aada, di ñaan sunu borom dolli jàmm ci réew mi. noo ngi feddali sunu kóllëre ci kuréel yi nga xam ne wala établissement wala bërëbi liggéeyukaay yi nga xam ne dañoo am yéene ci ànd ak noonu ci liggéey bi te nu ràññee ci 18 safar ak Layabi Sifa 18 safar ak Layabi Sifa ak Sëriñ Mbàkke Timjaan di tàllal loxo itam képp koo xam ne am na yéene ci ànd ak noonu ci émission yi ñuy def fii ci BDTV. ba tey itam xam ngeen ne BDTV bànqaas la ci groupe Baye Diagal communication te groupe Baye Diagal communication gën a ràññiku ci ay appel ci ay communiqué ci ay annonce ngir seen bisi diine ak ci seen bisi aada ak bépp xew-xew bu ngeen mën di am. rawate itam sunu premier partenaire di RTS di rajo bi ak télévision bi ba tax na lépp lu ngeen ci soxla woo mën ngeen ko jaar ci ñun. waaye itam ci groupe Baye Diagal communication am na venderie Baye Diagal ñuy defar ay mboolem xeeti cin yu dëgër te rëy te rafet li ko tàmbalee ci 1 kilo ba ci 10 kilos 15 kilos 20 kilos 30 kilos ba 40 kilos ba 50 kilos lu ngeen ci soxla mun ngeen ko am fii ci nun ci groupe Baye Diagal communication. donc groupe Baye Diagal communication nag di tàllal loxo képp koo xam ne da ngay jaay wala nga yor atelier pour liggéey te bëgg jëflante ak noonu ngay jàpp ci émission bi ñu jàppalante ngir àdduna jàppalante rek moo fi nekk. mbokk yi, gannaaw nuyoo bi ak ziyaare bi tey jii nu amoon yéene ci waxtaane tolluwaayu jamono ci ubbiteel école yi. xam nga defoon nañu fi waxtaan ci ubbite école yi te moo yóbbaale ubbitey daara yi ak lépp lu ci aje woon ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ci nekk. waaye ma bëggaat a indiwaat itam jeneen daara ji nga xam ne saa yu daara jàngalee kooka ba kooka mënta dem maanaam saa yu sëriñ daara bi tëlee ci jàngal xale bi maître français bi enseignant bi tëlee ci jàngale xale boobu dañ koy jël yóbbu ko ci atelier artisan bi ngir mu di fa jàng métier. nga xam ne kon atelier artisan boobu noonu moo gàddu lépp loo xam ne waroon naa dem ca daara ja te mënta jàll dañ koy yotti atelier artisan bi. bu fekkee ne itam xale bi yóbboon nañ ko école mu jéem mënta dem dañu koy jël indil ko ki nga xam ne mooy artisan bi. artisan yooyu nag bari nañu lool ndax ëpp nañu téeméeri xeeti métier ak nangam yoo xam ne ku ci nekk am nga métier mu ñu xam nga di ca liggéey di ca jariñu di ca jariñ am réew. artisan yooyu nag xëy na ubbil nañu leen sax benn chambre boo xam ne état reconnaître na ko waaye dañoo néew doole lool ci ku leen jàppale état it lim leen di jàppale néew na ba tax na ñu bari ci ñoom sax nekkuñu ay informel lañu maanaam amuñu ay këyit, amuñu carte professionnelle chambre de métier, amuñu sax ay certificat de travail. pourtant ñoom ñu mën a liggéey lañu te itam ñuy former ay xale sénégalais lañ yoo xam ne aajo woon nañoo dimbale ci jàppale leen ci ay financement ak ci matériel ndax ñoom dañuy jàngal métier xale yi sénégalais yi te loolu état Sénégal la waroon te loolu waajur yi donc élèves yi la waroon te loolu kilifa diine yi la waroon ñoom ñu féete ci état ak waajur yi ak ñi nga xam ne ñoo di sëriñ si. ci noonu nu war a waxtaane kon tey xale bi nga xam ne dañu ko jël andi ko ci atelier muy jàng métier moo xam soudeur la moo xam mécanicien lay def wala tôlier lay def électricien auto wala bâtiment moo xam peinture lay def wala muy def carreau wala muy def plomberie ak mboolem xeeti métier yi tëgg wurus maanaam bijoutier ak forgeron ak mboolem xeeti métier yi jubluwuma ci lim ko dama doon junj rek lu tax ngeen xam ko. waaye ñu tànn xale bi nga xam ne dafa ñëw ci atelier boo xam ne kooka soudeur lay def li ma ci jublu nag mooy man forgeron la maanaam man ab tëgg la waaye dama fekk sama baay mu nekk forgeron te it lu mu néew jot na maa jaar ci soudeur ba amee ca accident soog a wàññi liggéey boobu ci wàllu soudeur. waaye itam nag lu ma ci xamul danaa sant yàlla ndax am naa invité bu tudd Baye Fall Thiam te moom soudeur la menuisier métallique la charpentier la
nekk jàmbaar lool wëlbatiku nekk animateuru rajo wëlbatiku waat itam nekk koo xam ne day filmer di monter kon moom artiste polyvalent la macha allah yal na ko yàlla lafal cat jàmbaare lool ci liggéeyam nekk fii aussi ci garage su Dakar di liggéey ak ñun nag liggéey bu rafet boo xam ne amuñu payam loolu moo tax tey jii bi ma bëggee waxtaan ci loolu ma am mbégte ci toog ak moom ci jataay bi. Baye Fall noo ngi lay nuyu di la siyaare. jërëjëf sunu baay Ahmadou Diongue Baye Diagal ñoo ngi lay fay ab nuyoo di wax asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi di wax asalaamaaleykum mbokki téléspectatrices yi di nuyu ñëpp di leen ziara di am mbégte teew fii ci BD TV nekk bànqaas bu mag itam ci groupe Baye Diagal communication comme ni ko Baye Diagal waxee rek ñu ngi koy nuyu di si nuyu mboolem caméraman yi ak mboolem personnel bi yëpp ñoo ngi leen ziare ñu ngi lay fay bu baax mu dugg nag ci thème bu am solo tey Baye Diagal waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Baye Fall ñu ngi lay sant ci déplacement bi nga xam ne def nga ko ngir ñëw fii tey ci place bi. xanaa ñu jéem a def benn laltaay bu ndaw rek. xam le ne Baye Fall maître bi nga xam ne soudeur bi nga xam ne yàlla may na ko mu jàng métier ba mokkal ko. wëlbati ko waat di def ay pexe ba am place ndax Baye Fall ubbi place beneen affaire la. bari na ko def menuisier wala mu def tôlier wala mu def mécanique mën na métier mi waaye ubbi place moom da dul ay caaxaan. ndax ubbi place xaalis a koy def. bu nu waxtaanee tey ci matérielu soudeur. boo xam ne jàng na métier am nangami at ba mokkal ko matériel bi dong boo ko doon lim tey danga naan day commencé ci 1 million jëm 10 millions ba 20 millions wala fu kenn xamul fu mu doon ba muy àgg ci gën a kawe. waaye li gën a suufe rek. boo doon jënd tey poste boo xam ne dañ koo bobine ci àll bi poste yooyu lu mu néew néew entre 100 000 jëm kaw lay doon bu dee poste bu baax la. te it benn poste du ca doy nga war a jënd meule war a jënd signol war a jënd ay étau. war a jënd jënd ay étau jënd ay géamétaux ak yu baree bari yoo xam ne ay xeeti martu mboolem xeeti martu yi ak kale yi da nga leen a war a am. waaye am itam lépp loo xam ne mooy ay xeeti tournevis yi am étière am ay mètre yooyu yëpp nga war koo am wëlbatikuwaat luyee ab place. xëcc fa courant bi ngay xëcc commencé ci 220 ba 380. yooyu yëpp nga xëcc ko te lu ci nekk da nga ko war di fay. wëlbatikuwaat nag toog di xaar yàlla ci ku la jox ab liggéey ba nga liggéeyal ko. liggéey bi ngay liggéey itam bu fekkee ne jox nañ la commande 500 000 francs la ca gën a bari mënoo koo liggéey ci benn fan mënoo ko liggéey ci ñaari fan wala ñetti fan. te it jafe nañu jox la commande 500 000 boo xam ne mën nga koo liggéey ba am ca 100 000 francs. day jafe lool. néew ma amul waaye day jafe lool. bu fekkee ci weñ yi la. léegi nag xale bi nga xam ne dañ koo jël indi ko ci sa place. mu di fi jàng métier. xale boobu bu ñëwee. sa laami siyaméto da koy damm ndax laam acier yi moom saa yoo ko daggee ci sawati ci bu dagg profilé booy laal rek muy damm laam bu nekk téeméer la xale bi da koy dammate meesi signol yi itam saa yu dëngee mën naa daal di am problème xale yi dañuy yàq meesi signol yi meule bi xale yi dañu koy yàq di ko foyee mën nañoo lakk sax sa poste soudeur mën nañu koo lakk leen duñu yem tax ci yooyu nga xam ne ay yàq la yoo xam ne ku xamul mën na koo def waaye dañ ca dul yem dañuy xale yi ñaari ñi gën a bari ci ñuy jàng métier. dañuy sàcc ay kii matériel. bu ñuy wàcc ñu ci gën a bari tournevis bu ñu jekku sàcc ko bu ñu génnee jaay ko. bari na ci xale yoo xam ne kale bu ñu jekku dugal ko ci seen poos bu ñuy génn sàcc ko. te noonu it la ñuy def bu fekkee kuy liggéey ci oto la képp ku fa bàyyi sa oto soo fa bàyyee dara xale yi dañu koy sàcc bu dee ci yenn garage yi sax. am na oto yooyu bu ñu fa fanaanee xale yi am na ci ñoo xam ne dañuy dem sàcc batterie ba jaay ko. am ci xale yoo xam ne mën nañoo dem sàcc lampe ya wekk ko lampe ya jaay ko. wala ñu desserré ci ay bouron jaay ko. wala ñu wekk ca benn pièce bu nit soxla woon ñu ubbi capote bi wekk pièce jaay ko te yoo xam ne seen borom du ko yëg. waaye comme tey dañoo war a waxtaanee ci wàllu soudeur. ñu waxtaanee xale bi nga xam ne. nekk na ci yow at moo xam ne yàq dong la fi nekkee. ñaareelu at ma ca lay tàmbalee mën a dara ci ab liggéey. ñetteelu at ba ñeenti at mu xam tuuti ci li nga xam ne moom ngay def. juróomeelu atam ba bu mën a jël dimension xëy na mën a suude lu dëgër mën a dagg lu jub bu fekkee ne jox nga ko benn buntu wala benn fenêtre bu ko liggéeyee ba mu noppi boo ko nee buntu bi baax na mu daal di dëngal ay mbaggam yaakaar ne mën na métier nga xam ne li muy daal di def lépp mooy
commencé naan grand bi na ma jox certificat de travail wala mu commencé di lijjanti keneen beneen waaye it nekk fee boo xam ne narut a jël nit ab liggéeykat pour di ko fay lu baax. ne ko yow lu ñu lay jox mu naan ko ay mandat lañ may jox mu ne ko man boo ñëwoon mën naa laa jox au moins 40 000 francs wala 50 000 francs. bu ko defee xale bi da lay daal di bàyyi dem seeti kooka loola nag la muy tegtale mooy sàcc métier nag damay faral di wax ne képp ku ko sàcc doo ca faj gàcce. waaye boo ko jàngee da nga ca am jàmm te it da nga ca am jàmm te da nga ca jariñu waaye métier ku ko sàccee doo ca faj gàcce. Baye Fall yaakaar naa ne daal tey buntu boobu la ñu waroon waxtaane te mooy xale bi nga xam ne nekk na ci yow diir bu yàgg di yàq ba benn at bi nga xam ne ci la tàmbalee man dara daal di commencé bëgg a beru daal di jàpp ne yow da nga koy exploité ba tax na léegi kenn bëggatu sa jël sa ab xale di ko jàngal métier te loolu itam def naa lu doy waar la. jërëjëf muy lu am solo fi mu daaneele fa lay commencé ndax jàng métier ak jàngale métier dafa metti ci ñaari mbir ba ki jiitu mooy di nga gis place fukki apprenti ak juróom nekk ca ñett rek ñoo cay beru normal ña ca des dañuy mer beru mbaa ñu bàyyi seeti leen comme ni nga ko waxee muy nga gis koo xam ne dañ la koy indil nga di ko tàggat xamul dara mu di la yàqal ngay muñ muy wàcc nga koy jox ci li nga am ci sa doole di ko jox sa xam-xam waaye mu dem ba tàmbalee yëg dara am ku ko woo comme ni nga ko waxee ndax yaa ngi mos mu ne déedéet ndax yaa ngi liggéey mu ne waaw mën nga nàngam mu ne waaw mu ne est-ce que boo ñëwoon ma lay fay nàngam fekk loolee gënul ci yow ndax da ngaa topp xaalis bi dem dagg sa métier kooku su paree ci yow da lay bàyyi finalement fa ngay mujj mooy toog croiser les bras mbaa nga nekkaat ci leneen te métier dafa war a bënn pour nga mën cee jëriñu place matériel am yomb na yombul ndax booy ubbi place mënoo xëy amandoo matériel yëpp waaye li ci jiitu mooy nga am confiance ci nit ñi am ci yow confiance. mooy da ngay nekk ci atelier di liggéey wane ak njub wane ak dëggu wane ak bëgg ak pas-pas ci li ngay def bés bu sama borom dogalee tey ki la jàngal métier xool la ba ber la booy dem di nga yóbbaale ay nit yu bari muy lu mel ni ay clients yoo xam ne dañu lay fekk si fa nga nekk ndax taamu sa liggéey bu rafet waaye nga nekk ci place itam liggéey fa liggéey bu salte bu bon boo xam ne moo xam ni nga ko waxee sànq mooy di jëlee fi jàmboor nit liggéey loola jox la avance xaaj ba nga lekk ko di xaar beneen liggéey ñëw nga tey ko ci di ko dawloo bu ko nit ñi xamee ak yow loo man métier mi soo beroo doo gis kenn kon métier mi dafa doon loo xam ne lu mat di waxtaane la ngir nit ñi mën cee jariñoo jariñ boo xam ne dinañu xam dëgg-dëgg lan mooy métier waaye itam dinañu xam naka la si koy jàngee bañ cee jariñu ndax parfois nit sonn ci mbir loolu te du ko jariñu fekk dafa jaarul ci yoon bi wante boo jaaree ci yoon bi ak ñu tàggat la ndax métier du ay fo du lu ñu jàng ñaari fan ñeent bàyyi ko dem te nit ku nekk itam war nga mën di gagner confiance ni ma la koy sànq tey bu la joxoon di la réparer loo benn affaire fexe koo liggéey rek mu dem donte xaalis bi ñëwul sax fexee la gagner confiance ñu ne diwkat boo ko joxee sa liggéey du tardé te dana mel ni nga ko bëggee. loolu bokk na ci. bàyyi jagal. waaye seetlu naa ne itam ni nga ko waxee ni ma ko waxee képp ku sàcc métier. dana jafe nga faj ca gàcce. waaye boo demee ci atelier di jàng métier di sàcc ay clé di ko jaay. di sàcc ay marteau di ko jaay di sàcc ay pince ak i clé griffe ak i clé molette di ko jaay. saa yoo demee ba mën sa métier itam bu ñu la joxee ab liggéey boo defee débit da nga jéem a sàcc client bi ci ni ngay waxee ak moom ci débit bi te boo jëflanteeg moom itam da nga ko wor parce que ba ngay jàng métier nga tàmbalee woon a wor sa patron. ku wor patron bi lay jàngal métier nag client bépp boo demee ba mën sa métier itam ndegam mën nga ko boo demee ba mën métier mi boo ko mënut nag mu waxaale wu ma ko. boo ko mënut it da nga tappale ngir bëgg caa dund. waaye bu boobaa itam képp koy jëflanteel da nga koy fas yéenee wor ndax ci wor nga jàng métier. waaw xam nga mooy loolu ndax parfois am na ci ouvrier yu bari sax boo leen doon liggéeyloo ne defal ma débit ma jënd matériel duñ ko nangu. parce que dañuy gonfler débit bi. duñ xool lañ ca war a am ñoom ak lañ ca war a liggéey génn seen frais nangam laa ci am mais dañ koy gonfler au lieu de exemple type carré bu jar 3000 ñu ne la 6000. type carré bu jar maanaam mooy waral nga waxaale benn nit mu ne la jox ma 1 million 600 nga dem ci keneen mu ne jox la 1 million. léegi 600 millions yi différence boo dee xool. débit ba ca matériel ba la ko yokkee. ngir bëgg laa liggéeyal mais fekk gaañ la te yëgoo ko. mais à chaque fois ñi defal la débit bu normal. fayeeku la main d'œuvre boo xam ne àggul 200000 300000. dafa xool main d'œuvre am fayeeku la génne matériel bi normal. léegi nag loolu moo jafe ci liggéeykat bi. mais nag bu fekkee ki ngay liggéeyal ku xam liggéey la da ngeen am problème. ndax parfois nit jël liggéey boo xam ne bëgg liggéey moo tax mu jël ko. bëgg maa liggéey nangam. dagale liggéey te fekk amu ko dara. waaye gonfale na. début ba. lekk ko ci tàng bi. matériel ba ñëw xaw a rëppeelu ci kawam da ngeen di am jafe-jafe. loolu foofu itam waroon nañ fi waxtaan. parce que artisan yi ñu ci baree bari
seen niveau intellectuel demeewul noonu ndax dañoo jàngi woon alxuraan ja bënnut ñu jàngi français ba bënnut ñu ñëw jàngi métier ba xëy yàlla may leen ca métier ma ñu ubbi ci place di ci liggéey ñoom pour ñu defar le devis sax duñu ko mën a bindal seen bopp ñoom dañuy ñëw ba ci groupe Baye Diagal communication ne leen defaral leen ma devis léegi nag nit ki nga xam ne da nga koy defaral devis war koo wax matériel bi nga koy jëndal ndax bu fekkee ne dangaa war a def ci bunt bi profilé war nga ko ne profilé de nangam laa ciy def ndax profilé yi yemuñu déedéet damaa gëj ci soudeur bi nag yemuñu mais bu fekkee ne itam cornel nga koy defaral war nga ko ne cornel de nangam laa ciy def yemuñu parce que cornel yi tolloowuñu ay daraja tolloowuñu itam ay prix bu fekkee type carré nga ciy def war nga ko ne type carré de nangam laa ciy def boo ko defee loolu itam tolluwuñu ay prix bu fekkee ne itam tool nga ciy def nga ne ko tool de nangam laa ciy def tool yi commencé na 5 dixième 15 dixième ba 20 dixième ba lu ko ëpp bu fekkee ne itam fer plat la nga ne ko fer plat de nangam laa ciy def boo ko nee fer plat de 20 laa ciy def wala 35 wala 30 boo wëlbati ko defal ko ci 10 wala 20 da ko war a xam waaye bu fekkee ne rek da ngaa ñëw ne ko fer plat nangam la te waxoo ko fer plat de lan loolu itam ay erreur la yoo xam ne boo ko joxee koo xam ne ki lay liggéeyloo bu fekkee ne moom intellectuel la soo ko joxee loolu day xam ne yow lii nga ko defal yaara am mooy yow xamoo li ngay def wala moom mi ngi koy wala moom mi ngay liggéeyloo xamoo ko yow wala da nga koo bëgg a wax ñett yooyu rek lay jàpp mooy yow xamoo li xamoo sa métier wala xamoo ko moom mi ngay liggéeyloo wala boog da nga koo bëgg a war te kon devis yi itam dafa am ay sart yu ñu ci war a def su ma lay defalal devis dama la defal tôle de 15 danaa la defal lompate danaa la defal cornel 35 wala 40 wala bu dee ay serpentier ak yooyu dinaa la defal IPN de nangam dinaa la defal IT de nangam nga xam ne yow da nga ko ciy bind nga xam ne bu client bi ñëwee dana xam ne loolu la nga ne ko loolu prix bi nangam lay jar moom su demee ba ca quincaillerie ba wala kay jaay fer bu fa yóbboo loolu sax ñu ne ko effectivement lii mu la wax nii moo ci nekk nga xam ne parce que intellectuel mënut a def lu mu xamul te du defloo nit loo xam ne la koy defal moom du ko xam bu ñëwee rek ne ko nanga nga may fay loolu du ko nangu te gars yi ñu ci bari itam dañoo xaw a na sax ci fànn googu itam bàyyi fa xam nga foofu itam mooy li ma la sànq tey am na ci ñoo xam ne buñ la defaloon devis ba pare da nga demal place baara sax nga jënd ko fa léegi bu ñu ko woowee moom bu ñëwee day calcul wàccee fekk débit bi normal baaxul mais tey bëri yombul ku lay defal débit dëgg rek jox la ne la dama jëndi comme ni nga ko waxee bu ne laa dama defal tëb carré wala mun la bunt yi fer carré de 10 laa koy def 12 laa koy def dem gënal la 10 yow bu fekkee xàmmewoo fer carré 12 ak 10 bu la rafetaa bi jeexee da nga naan voilà noonu la ko liggéeyee mais soo laajee ko xam day daanoo moo tax à chaque fois nit def débit ba pare nga jël sa këyit yóbbu ci magasin jënd boo ñëwee da nga am problème ak ki nga defal débit bi ndax day xam ne dalaa bëgg a wor wala ay nax nekk na ci biir léegi moo tax am na ki ñoo xam ne ñu ni wooyee entrepreneur yi ak yooyu parfois moo waral ñuy exploiter suñu mbokk yi soudeur yi ndax yow da ngay ñëw doo mën a def débit nit def débit bu baax ñëw jël chantier ci yow jox la ko nga liggéey ko te doo ci am dara parce que yow bu ñëwoon ci yow directement liggéey loolu ko mënoo def débit bu baax xamoo weñ ñi nga war a jënd da ngay dem bu fekkente ne bu oyof la nga jënd bu oyof bu dee bu foor xàmmewoo ko boo ko montelee borom bu demee xool ne bunt yi baaxul tool bi baaxul tool 8 la tool 7 la su ko defee da ngay am problème ak borom liggéey bi su la ko delloosee da ngay perte parce que dootoo ko mën a fay ndax lekk nga ci lépp ci xaalis bi moo tax débit mooy fondement liggéey lu nit di jàng mooy maître da nga ko war a xam war nga mën a def débit wuroo mën a ñaari wuroo ci échappé benn yoon débit ak maître ndax débit bu baax ci la sa liggéey di baaxee maître ci la sa liggéey di baaxee boo ko faussé tey ñaari bu ci faussé rek sa liggéey yàqu na gis naa lu bari itam ci ñi nga xam ne ay jëwriñu place lañu maanaam ay maître soudeur lañu yore ay place dañoo respecté wul contrat te contrat itam dafa nekk loo xam ne dafa wér nit ki bu ñëwee jox la benn chantier ne la chantier bi nga wax ko débit bi li muy jar wax ko main d'œuvre lu muy doon mu wëlbati ko fay la ko ne la liggéey bi kañ nga koy tàmbali nga ne ko jour tel moom mu bind ko nga ne ko mu ne la liggéey bi kañ lay pare nga ne ko jour tel dina pare moom mu bind ko bu ñu àggee ba ca jour ba te la nga ko waxoon amut bu ko neexee day commencé di la fayee ko moom ay taxes yoo xam ne yoon na la ko teg mu di ko dagg ci yow bu fekkee ne yenn service yu mag yi la wala lenn ci nguur gi la am na ci yoo xam ne mën nañoo dem ba indi la ci problème parce que heure ba nga leen waxoon yaa ko respecté wul parce que ki nga xam ne dafa demoon lépp banque ñu ne ko may nañ la 3 mois pour nga commencé fay mu jàpp ne war na fee mën a defar place am bi ci 15 jours wala ci 1 mois nga tardeel ko ba 3 mois yam waroon a fay banque ba jeex banque bi tàmbali koo fayeeku te tàmbalee wut liggéey problème bu ko dal yow mi ko faussé te yow yaa ko yóbbee te clients yi ak ouvrier yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal dañoo respecté wul date bu ñuy jox nit ki ñuy liggéeyloo dañu naan liggéey bi saa yu sottee rek baax na te itam kon nit soo jëflanteeg moom ne ko bis sàngam ak suur sàngam bu bis ba jotee ak jour ba war ngaa fexe ba liggéey ba sotti nga jébal ko borom te dafa mel ne nit ñi respecté
wuñu loolu. xam nga loolu mooy liggéey bu ne ci li ma ko mën a tënkee pour ñu comprendre ko mooy tey boo doon defalu ñu benn siège benn banc bi moom kuy liggéey war na xam banc bi ñaata temps la war a diire. nga ne ma banc bi ngoon dina pare man la déet suba ci 10 heures lay mën a pare kon xam naa temps bi mu jël. mais li koy waral parfois day bari ñoo xam ne li ma wax sànq bëgg liggéey da leen dugal ci sànni seen kaddu ki zéro. mooy porte bi war na mën a pare suba te porte bi leer na ne bu dee ci liggéey bu baax bu aw yoon mënut a pare suba. faaw mu diire 4 jours. mais yàkkamti ngaa jot xaalis bi ba tax doo wax nit ki li wér. loolu tamit day biimeel ab liggéey. mi ngi mel ni tey exemple nga ñëw ci groupe Baye Diagal communication. ne ko dama bëgg benn bande annonce boo xam ne 1 heure de temps la bëgg naa ko fekk 11h mënul déet mënul nekk parce que daa am lu ñu ci war a segg xool wax ji jaar na wala jaaru yoon. suba la mën a pare. nga ne waaw kon bu subaa normalement war na mën a pare. mais nga xëy nga toog. nekk ci yitte bopp nekk ci yeneen bande annonce ba loolu passé nga ne man de fàtte naa bande annonce waa ji parapata fee ko jox ko du am lu ko gënal. liggéey yëpp noonu la demee. liggéey bu nekk dafa am yoon ki ci yàgg war na xam liggéey bi ñaata temps la war a diire. comme exemple benn baguette bu ne kenn ku ne xam ne li mu war a lakk. nangam di li mètre yi mu war a lakk ci baguette. centimètre yi nga xam ne boo ko tagee moom la baguette bi war a lakk nga xam loolu. loolu dafa bokk ci métier. nga xam baguette bi li mu war a lakk kon métier banque bu nekk porte table lépp lu ci mën di nekk fenêtre giri war nga xam ñaata temps la war a diire ci yow. léegi nag bu fekkee dañ koy defar 20. nga xam ne 20 yi quelques jours yi la war a diire suñu àggee dama ko war a livrer borom. digganteel suude boobu ngay wax itam. maanaam bépp matériel boo tiim. ak baguette ba nga ko war a suudee ndax baguette yi defe naa tolloowuñu. déedéet damaa xaw a gëj ci atelier bi nag. mais yaakaar naa baguette yi tolloowuñu. déedéet te it am na baguette yoo xam ne man mooy suudee tool yi ak cornelle yeeg profil léegi yu mel noonu. waaye boo dee suudee acier am na ay baguette acier. boo dee suudee xànjar am na ay baguette xànjar. boo dee suudee armignon am na ay baguette armignon. yooyu yëpp itam di ay différents yoo xam ne nit ki da ko war a xàmmi. waaye bokk na ci li nga xam ne bëggoon naa koo indi ci biir liggéey bi. mooy Baye Fall nit ñi dañoo respectétul jumtukaay yi ñu war a sol ñoom ci seen bopp bu ñuy liggéey. te ku ne xam ne métier weñ dafa ànd métier yëpp ànd ak risque. waaye weñ moo ci raw. yow nga bëgg a liggéey ci biiri weñ. te solo ay dàll yoo xam ne ay dàll yu am sécurité la. war a sol ay gants. war a sol silet. war a sol mbaxana. war a yor ceinture bu fekkee da ngaa yéeg ci kaw di def serpentier. yow daal da ngay sol say carax yor sa pantalon bu xotteeku. bëgg nit ñi wóolu la wala ñu gëm la ak loo mën a liggéey. nit ñi duñu la nawloo. te it bu fekkee da ngaa bëgg a dem ci atelier bu place boo xam ne da nga fay wuti liggéey. di entreprise boo xam ne bu respecté ay normes la soo fa demee ak mat ak doyadi googu duñu la jël. ndax entreprise yu va baax yépp soo ñëwee tey ba ñu bañ defal la contrat pour jël la. bu ñu la dee essayer. ne la matériel baa ngi nii boo demee jël poste bu fekkee dañu la demal suudeel ma weñ gee nga daal dina dem rek jël masque bi jël poste bi taal ko dañu lay dàq bu ñu la nee demal suudeel ma weñ gee da nga naan ana samay dàll ñu jox la ko nga ne ana grand ñu jox la ko nga laaj casque ñu jox la ko masque nga laaj masque ñu jox la ko bu ko defee nga soog a nga laaj ay gants ñu jox la ko bala ngaa pare sax ñu ne ñu xam ne yow xam nga li nga def ñu doog laa bàyyi waaye bu ñu la suudeel ma weñ gee rek nga waaxu daal di dem fëkk pièce moom dañu lay dàq te nit ñi respecté tuñu équipement bi ñu war a sol pour mën a liggéey surtout nag ñi liggéey serpentier nekk ci kaw nga xam ne tout le temps mën ngaa miir daanu nga wóolu sa doole wala sa nangam wala courant bi masse la nga daanu te ñu bari ñi ngi liggéey serpentier yéeg ci kaw stade yi wala ci kaw pylône yi wala ci kaw mbaar yu kawe yi te duñu jël ceinture takk ko ci seen digg kor ko foo xam ne bu ñu miiroon daanu itam ceinture boobu mën leen a téye xam nga foofu sax man moom yàlla dimbali ni ma ci ba nga xam ne dama ko tàmm sécurité ak gant masque ba tey gi soo ñëwee sama place dafay bari xam nga suude moo yombul comme ni nga ko waxee sànq ñi ngi ko décortiquer ci wàllu baguette am na ci soudeur yu bari ay professionnels lañ ay jàmbaar lañ mais baguette ordinaire lañ gën a maîtriser pour ñoom moom rek mooy suude baguette inox su dafa am nasaraan bi li muy liggéey yëpp ñu koy gis muy rafet baguette yi ñu ko suude am na ci réew mi fii mais ñi koy suude est-ce que baguette inox am na baguette aluminium am na baguette nickel am na baguette ordinaire bi suudee baguette acier am na bi ci nekk dafa am baguette te poste yi koy lakk ñu ngi fi mais tey bokkuñu aw suudi nin ndax bu dee aluminium ak ordinaire bokkuñu ni ñu koy suudee bari na ñoo xam ne mosuñu suudee aluminium ndax boo ko doon suudee ni muy pët-pëtee ak ni muy dawee pour nga xam ndax jàpp na wala jàppul loolu ñu bari dañ ciy def erreur du poste yëpp it ñoo mën a suudee armignon mais poste niveau modèle yi génn léegi sax dañuy suudee aluminium dañuy suudee inox ndax ba ki dem dama suudee inox ci poste yi laa ko jënd yi ci laa ko doon suudee mais ñu bari nag ci suudin xam nga bi ma nekk Mauritanie di def soudeur foofu premier jour bi ma njëkk xëy li nga wax ni mooma dal ndax poste bi day nekk fii exemple ci studio bi nekk tey kii suudee nekk ci biti boo ñëwee dans la dama nga suudee léegi boo tegee weñ gi di suudee dañuy yokk poste bi bu fekkee weñ nga oyofal day bënn su bënnee danaan la yow doo soudeur parce que bu poste bi tàkkee rek war nga xam ndax li ngay suude ci weñ gi
yokk la laaj wala wàññi foor na wala dafa fóor nga ne wàññi leen a poste bi ñu wàññil la soit nga ne augmenté ñu yokkal la ñu bari dañ leen ci doon dàq wala ñu solo leen gant duñ ci mën a xàcc marche dóor duñ ci mën a TP sans suude loolu dafa bokk ci matériel ouvrier ndax képp koo xam ne yaa ngi liggéey war nga xam matériel yi ngay jumtukaay yoo nga koo xam ak naka nga ko war a utiliser loolu lu am solo la loolu nag jar nañu dàggiwaat ci suñu mbokk yépp nag ñu gën cee bàyyi xel ndax accident de travail war nga mën a sol gilet ndax xeeru muul dafa dangereux day fet day toj poste arc dafa metti argon fu ne ñu bari ñoo xam bu ñu ko suudee man argon laa doon suudee Mauritanie mooy yi nga xam ne da ngay contact rek mu dox fil la fil lay am baguette bi fil la di nocceeku moom laa lay bëgg a wax nga xam ne ci la ñuy suudee citerne yi ak yooyu nga xam ne mu rafet lool cordon bi du am dagg-dagg ci la ñuy suudee mu rafet lool ñu bari fi nii boo ne ko jox ni nga ko suudi te pourtant lu yomb la comme Salimo rek mais jàngin wax moo des surtout Salimo man ci laa jànge woon soudeur nga xam ne bi ñu koy def ñun booba amaguñu woon ay bouteille gaz booba bouteille yi jógee air liquide yu gaz yi booba amagul dañuy defar li ñuy wax sonlateur xam ne nga defar benn mbànd defar ko benn pañe ci biir def ca ndox jënd kilo gaz wala libre dugal ko ci biir pañe bi seere ko wut ay plastique teg ko ci kaw comme joint géré ko ba mu dëgër nga teg fee place yooyu sonlateur yooyu li mu rey ci ay nit gis nga risque la gis nga ci parce que bu peeree bu Salimo bi tàkkee rek dalay gis naa ñu bari wala raakol gaz bi refoulé dugg ci sa biir tàll la dalay tax xam nga ci Mauritanie boobu laa ko njëkk a sudee muy argon muy serpent yi nga wax sànq bu ñu yeggee ci kaw ci la ñu daggee weñ gi pour mu repéru premier jour bi ma ko téyee dama koo sudee am naa ci jafe-jafe nag mais bi ma ko téyee xam naa ne lii saxar si dafa am lu mu laaj gaz bi dafa am lu mu laaj fii gi dafa am lu mu laaj bu dee ci gaz la Salimo ci laa njëkk a sudee Salimo taal Salimo dagg bu dee argon yi lu neex la mais tey jii suñu mbokk soudeur yu bari ji mu ñëw yokk seen xam-xam ci métier mi dañ koo yemale fi leen bàyyi woon rek te métier dafay avancé mais nag Baye Fall gis naa ne itam ñun comme ni ma ko waxee woon sunu soudeur yi wala sunu chef d'entreprise yi dañoo sëwarut lool ci di yokk seen xam-xam ñu ci bari daal bu ñu xasee mën a liggéey rek jàpp nañ ne seen xam-xam jeex na lu ñu leen jox mën nañ ko liggéey it duñu fonk ñiit wut ay kayit ñu ci bari ci ñoom amuñu certificat de travail boo xam ne chambre de métier reconnaître na ko ñu ci bari ci ñoom amuñu carte professionnelle bu chambre de métier ñu ci bari ci ñoom seen atelier tey amuñu NINEA ak registre de commerce ba nga xam ne tey bu état amoon ay liggéey ñu mën ko liggéeyal càggante googu nag ci état la ak ci service chambre de métier wala boog ci ouvrier yi nga xam ne dañoo nekk ci Sénégal la surtout diggante Touba ak Mbacké xam nga chambre de métier moom su ma nee def na li leen war mooy am nañ seen chaise am nañ ay emploi yu liggéey léegi nag ñun suñu bopp ñi bëgg dara këyit moom kenn ku ne yaa ko war a wutal sa bopp sol sa daal la dem fan koy wuti ji nga wuti ko ndax lu ne day bettee tey bu état moom damaa soxla ay marché bu ko jox ouvrier yi waaye ñi am këyit laa koy jox yow boo amul këyit bu ñu la joxee da ngay taxaw di ŋàññi état jàppale wunu mais état nan la lay jàppale ki nii yóbbaale da ngay ne ci aw yoon pour ñu mën la yóbbaale bu mënut am këyit yi lay laaj pour ñu dimbale lay yomb parce que état këyit la xam nit ki war nga mën a am sa certificat de travail bu chambre de métier reconnaître war nga am sa carte de professionnel war nga am sa NINEA war nga am yoo xam ne tey bu la woon tey ne la kat dafa am sànc boo xam ni yow dañ ko bëgg a jox kaay déposé nga mën a indi këyit ma déposé ko mais boo toogee yemale ko ci sama classe gi rek bu amee benn buntu benn machine suydee ko am ci dépasse toog métier mi dafa war di avancer te jàng du wees même ku fi nekk chef de entreprise yaa ngi mën a am ay employés ñuy liggéey tiwut am na lu des ci métier mi métier mi du jeex chaque jour nga gis ci loo xam ne da nga naan lii kan moo ko war a liggéey fekk ki ko liggéey sa moroom la xam-xam la ko liggéeyee fi mu ne exemple ay xeetu yu ndaw nga gis yoo xam ne da nga koy jënd ci place yi mu seer lool te mën nañ koo liggéey ñun mais naka lañ koy liggéeyee norme yi yu ci bari norme lañ dul respecté parce que tey Baye Fall bu defaree benn buntu fii tey buñ ko yóbbu woon ci Dakar defarloo fa keneen cadre ba bu demee war na caa mën a monter normal Baye Fall bu defaree yoon fii tey benn bu ñu ñëwoon nañ defar benn sées tey Baye Fall war naa mën a defar tànk yi kenn ki defar fi ñuy toog kenn ki defar fi ñuy wéeru am ko semblé te léppay norme yi day dëppaloo exemple mais norme yooyu voiture yi oto yi kenn nit liggéeyu ko mu ngoog waaw mu ngoog kii day defar kees gi kii defar pneu yi kii defar organe bi kii defar lii buñ paree buñ semblé dañuy am lañ bëgg loolu mooy liggéey loolu nag moo amagul ci métier mi moom su ma la ko waxee ba mu jeex amu ci du ñu tudd nag chambre de métier te santunu monsieur Babacar Wade mooy vice-président chambre de métier wala secrétaire général chambre de métier yàlla dogal itam mu nekk fii ci dëkk bi nga xam ne moo di Touba di suñu wëlëre di suñu xarit moo ko tuddee tudd Cheikh Bara Kane
sama nijaay ndax moo leen njëkkoon di defal ay formation ci benn ONC boo xam ne da doon jàppale artisan yi waaye Babacar mii nekk suñu xarit boo xam ne ñoom bi ñu commencé woon di defar ay liggéey ba ñu defaree ay taabal dañu maa mayoon ay taabal ma indi ko RTS yàlla dogal muy liggéey ba tey jii tey mu bokk ci kilifa yi nekk chambre de métier xam naa incha allahu dinañu waajal émission spéciale boo xam ne Babacar Wade moom laa ciy jël suñu borom it dogal na bi ma commencé fii BDTV bi taabal ju rafet ji yanj ji nga xam ne moom ngeen gis nii Babacar Wade moom moo ñu ko defaral te mi ngi ci dëkk bu tedd bi di Touba te métier mi ni mu ko jànge ci pratique ak ni mu ko jàngee ci théorie ak ni mu ko expérience bi mu ci am ak xam-xam gi mu xam ci chambre de métier ak xereñ gi tey waa dëkk bi waroon nañ ko mën a xam waroon nañ ko mën a jàpp waroon nañ ko mën a jàppale kooku itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm dafay mel ne Baye Fall lii lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari ma di la laaj rek kon lan ngay soññee xale yi jàng métier ak lan ngay soññee chef d'entreprise yi nga xam ne ay soudeur lañu te yore ay place yore ay ndaw war leen a jàppale waaye war a def itam war a fexe ba am ay këyit wàccoo ak yoon ngir bala nga nee naam da nga fay nekk bala ñoo liggéey ñi sol matériel bu mat sëkk bu baax boo xam ne dana leen mën a aar ba bu ñuy liggéey duñu gaañu te duñu gaañ nit ak itam nu ñu mën a respecté seenu liggéey ba duñu wor ab client te bu ñuy liggéey la client duñu ca loru fi ma ci daanale mooy comme fi nga wax sànq mooy nanu fexee tàggat xale yi sunu classe gi tàggat ñu gën ñoo dimbali gën ñoo accompagner mooy fexe di ñu defal ay centre yoo xam ni formation weñ rek moo koy tax a jóg su boobaa ñun dinañ def li nga wax sànq mooy buñ tegee tey benn table wala benn buntu Baye Fall defaral tànk yi kii defaral cadrement bi suñ paree boole sàmbale mu nekk benn loolu équipe ba koy def te équipe boobu mooy dañuy bokk ay xalaat bokk ay dimension bokk liggéey bu set su paree buñ ko defaree dañu xam ne lii rafet na fu ñu ko exposé dañu xam ne lii ñi ko liggéey ay borom xam-xam lañ loolu nag moo manqué mooy dañuy jariñoo xale yi ñu ci bëri mooy benn xale day mën a sudee rek ci bokk ci sudee bi rek duñu yokk ci xam-xamam dara bàyyi ko noonu ba ëllëg màgg da nga koy jox ab liggéey muy wàllu yaan maanaam wàllu yaan mooy ñu jox la tey loo xam ne mënoo ko nga dem fay beneen ouvrier mu liggéey la ko nga ñëw présenté ko loolu bari na fi ñoo xam ne dañ leen jox ab liggéey ñu waat keneen fay ko am ca bu dee aw 10 000 loolu nga cee am moo na ñoo am lu ko ëpp ndax buñ ko gëstu woon danañ ko xam ndax moom liggéey la rek cant ak ngërëm di ñeel di sant di gërëm mbooleem ñi nga xam ne rek ñoom lañu àndaloon ci liggéey bi jërëjëf Baye Fall ñu ngi lay sant baax di la gërëm maa ngi nuyu nag sama tonton Asbara Kane maa ngi sant nuyu itam Thierno Birahim Sow dëgg la émission bi sax xam naa ne émission bi la waaye maa ngi koy jégalu rek waaye émission Thierno Birahim Sow la xam naa da booy ba mu waajal xeeti émission yu mel nii insha allahu maa ngi nuyu itam Moustapha Mbow nga xam ne jiite na benn association boo xam ne dafa lëkkale ay artisans aussi amoon na benn association des artisans bu nekkoon Touba maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di nuyu tonton Keba Thiam ak Serigne Sidi Thiam ak Serigne Sidi Niass ak mbooleem Ousmane Niass ak mbooleem artisans yi nekk Touba ak Mbacké ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant mbokk yi lii la leen BDTV indiloon di bànqaas ci groupe Baye Diagal communication fii ci groupe Baye Diagal communication noo ngi leen di sant di leen gërëm di sàkku itam ngeen abonné ci chaîne bi te yaatal ko ngir bu ñu sañoon danañu gën a mën a xam seenu bëgg ba mën a dab seen bànneex ngir seen bànneex rek mooy sunu mbégte noo ngi leen sant leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu